jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info wax nag yombul dinaa wax te it xam naa dinaa def ay erreur donc ma ci d'abord commencé di ci jégalu lu ma ci wax li nga xamante ne nii lu dëng la du sama intention léegi nag sujet bi tey maa ngi ci bëgg wax spécialement ci commissaire Keita kan mooy Cheikhna Keita jaar-jaaram ak benn partie ci histoire am bi nga xamante ne ni moom la sénégalais yi gën a xam ci la sénégalais yi aussi gën a am confusion mais confusion surtout aussi ci man yoon bi ma jël ak moom yoon bi mu jël mais c'est important ñu commencer ko ci njëlbéen ba man dama nekk artiste bi nga xamante ne nii mënuma woon taxaw ne sama yoon nekkul ci politique sama yoon nekkul ci Sénégal xam nga damay toog sama coin comme artiste yu bëri nañ ko defee artiste tu es un ambassadeur maanaam nit nga boo xamante ne am nga chance am baat doo waxee nit ñi di la dégg man du fekk sax 10 personnes la mais du ñëpp am chance boobu noonu loo taalee sa internet def benn live di nga am benn 10 000 20 000 50 000 vues loolu artiste bu ci nekk war nga mën a xam poids wu doole boobu noonu bu ko defee nga utiliser ko pour pour askan bi surtout pour nit ñi nga xam te ne ñoom ñoo lay bëggee parce que askan bi sans ñoom artiste bi du dara ñoom ñooy like say vidéo ñooy jënd say CD ñooy ñëw say concert donc loolu bu mu amee ma def benn choix ci politique ne man damay engagé wu mënuma toog croiser les bras ne sama yoon nekku ci gis-gis boobu noonu nag ci benn pàcc moo wute ci loolu ak sama papa ci yoon bi ma jël moom commissaire Keita yoon bi mu jël mais avant boobu dañuy dem ci njëlbéen ba fan lépp tàmbalee sama papa dañ ko affecté occultiste mu nekk directeur occultiste man occultiste mooy pàcc ci police bi nga xamante ne nii moom mooy gérer lépp lu jëm ci mbirum drogue maanaam moom mooy trafiquants yi moom moo leen di topp di leen suivre moom mooy mën ay enquête moom mooy infiltrer yenn réseau yi ba mën a xam ñan ñooy jaaykatu drogue yi donc live bi nag c'est live bu am solo la ndaxte dafa am ay mal compréhension yu bëri yu ci am yi nga xamante ne nii dafa baax benn yoon ñu leeral ko man dama doon wax sama papa ne ko sortie yi ngay def yëpp dafa am li nga xamante ne nii moom moo ko jiitu il faut que nga waxante ak sénégalais yi pour ñu xam exactement lan moo am lan moo xewoon parce que dañ koy dégg lu bari di ci wax lu bari ci mbirum drogue loolu il faut que ñu mën ko affronter parce que c'est sa vie c'est moom la woon man li ma ci mën en tant que doom mooy ak sama carrière surtout bi ma am ak samay frères am na pàcc yi nga xam te ne mënuma ci sori donc loolu moom comme moo doon nekk ci plateau télé yi donc c'était à lui de mieux expliquer aux Sénégalais de mieux expliquer le monde pour que àdduna bi mën a xam exactement lan moo xew mais dafa am manque de communication bu ci am ci ñaari pàcc yépp mais aussi manipulation bu extraordinaire bu ci am moom bu mu nekkee directeur occultiste di def liggéeyam dafa jàpp benn réseau bi nga xamante ne ni ay trafiquants de drogue nañu li may wax ni moo ma ko expliquer dinaa wax nag fan laa tolloon ba mu expliquer ma loolu c'est très important pour que sénégalais yi mën a xam parce que doo xamul ñu bëri dañuy toog rek way di wax seen ay wax yoo xamante ne du pour man du dëgg xam nga te loolu dafa baax ñu mën a expliquer pour que sénégalais yi mën a comprendre du ko defee dinañ mën a comprendre lu tax man ak sénégalais yu bëri ñu gis ne place commissaire Cheikhna Keita du foofu place am du foofu noonu quoi léegi loolu bu mu amee mu dugg ci réseau boobu noonu ba infiltrer ko xam ñan ñoo ne ci bopp yi mais ñu nekk ci boppu réseau de trafic de drogue boobu noonu ay homme de tenue maanaam ay du ma ne homme de tenue ay policiers wala ay gendarme wala ñoom ñoo ci nekkoon am ci ay position sama papa ba mu découvrir loolu mu bind ay supérieur am
ne leen lii ak lii ak lii man bu ma mënee ay enquête ba jàpp lii ak lii ak lii moo ne ci réseau bi nga xam te ne nii ñoom laa infiltré ba sori ci loolu. am na ay commissaire de police yoo xamante ne dañoo takk ci mbirum drogue bi ñu ngi ci biir takk ci rip ñoom ñooy trafiquant de drogue yi. am na ay nit ñu ànd ak Macky Sall nekk ci nguuru Macky Sall ñoom ay trafiquant de drogue nañu. sama papa moom moo wax loolu bind ko hiérarchie raw maanaam policiers yi ne ci kaw ne leen lii mooy lu am en tant que commissaire de police boo xam te ne loolu mooy liggéeyam. loolu bu mu amee li ñu wax ne l'armée c'est la grande muette maanaam armée doo wax yow même bu fekkee am nga dëgg sax wala amuloo dëgg dafa am fi nga war a yem ci information yi nga war a génne sa gémmiñ ci wax. donc loolu bu mu amee ñu ne ko dinañu réagir mais réagiruñ pendant des mois réagiruñ paa bi nag dem ba affaire yi commencé ko dépassé mu bind lettre Macky Sall directement waxtaan ak Macky Sall wax ci Macky Sall le président de la République. donc ba léegi encore une fois nit kooku noonu loxoom mi ngi takk ci ñaawteef jëf yu ñaaw yi am fii Sénégal. Macky Sall n'a absolument rien fait li may wax daf ma engagé te man la engagé sujet la bu sensible bi nga xamante ni musuma ci bëgg a wax. mais dama ci waxee rek c'est parce que dafa jot pour que sénégalais yi xam li xew ak li xewoon. donc comme Macky Sall waxu ci sama papa préparé boppam am ay audio am ay vidéo am ay preuve yoo xamante ne ëllëg kenn du ko ci mën a topp mu génne nag information ba presse bi jot ci àdduna bi yépp jot ci. loolu bu mu amee Macky Sall da ko dàq ci police. donc ki def loolu jàpp te def attention trafiquant de drogue bi benn Nigérien woon moom moo nekkoon ci réseau bi mais am ñeneen ñu mun liggéeyal mu jàpp ko ba léegi trafiquant de drogue boobu noonu mi ngi commissariat mi ngi prison. donc bu mu ko jàppee affaire dossier bi dem Macky Sall radié ko maanaam dàq ko ci police ci nga xamante ni liggéeyam la def tout simplement. liggéeyam la def ay responsabilités la jëm def liggéeyam ñu dàq ko ci loolu. lii mooy li nga xamante ne nii moom moo am waaye yemul foofu noonu. loolu période boobu noonu ñun en tant que ay doomam bi ñu fekk ñu ngi woon tournée internationale ñu ngi woon Europe di def suñuy liggéey. nguuru Macky Sall yemul rek ci toroxal sama papa dàq ko ci police waaye. ñu nit dafa dal suñu kaw parce que Macky Sall loolu la yàgg xeexee ak moom ak ñu muy àndal noonu lay xeexee moom amul demi mesure maanaam moom daal yàlla la jàppee woon boppam ci kaw suuf. loolu bu mu amee suñu ay mbokk yi woonu nañu seen liggéey bi foofu noonu ay semaine moo ci des du fekkoon suñu sagu la ñun waa Takefaa ñu toog bitim réew boobu ñun ñëpp macha allah ñi ngi woon foofu desewoon nañu ay 2 semaines pour ñibbisi ak frère yëpp. ñu décidé ne duñu bàyyi paa bi nii bàyyi mère bi nii ñun ñëpp ñu toog foofu noonu parce que dañoo ragal ñu jëlaat suñu ay bagages ñun ñëpp Takefaa ñëw Sénégal. li may wax nii dund nañ ko du ma juumul 8 ans wala 7 ans ci nguuru Macky Sall yoo xamante ne c'était très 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 difficile parce que non seulement dàq na paa bi am na fi mu jaar ak moom waaye ñun ñi aussi nga xam ne suñu yoon nekku ci dafa dal suñu bopp suñu kaw. mais comme réseau la boo xamante ne dañoo am doole nekk ci presse bi nekk fépp ñu dëpp nag léegi wax ñi parce que boobu après sama papa dafa dugg nekk un opposant di opposé wu ak Macky Sall nekk opposant ak Macky Sall maanaam Macky du jaaree nii moom mu jaar nale du moo expliquer histoire bi yëpp après di ngeen mën a comprendre sama position am aussi te xam ne wax ji defuma ci segg ak defuma ci maanaam jëm a farfaree dama ñëw wax li am ba nga xam ne duñ ma ci woowee ëllëg dinaa mën wax ne lii moo am. donc loolu bu mu amee paa bi nekk un opposant de Macky Sall radical sénégalais yi gën ko ci naw jamono jooju ci la xamante Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko de Pastef man xaw ma ne woon na ñoom xamante nañu parce que man dëkkuma ak paa beeg mère bi man maa ngi woon ak sama famille sama soxna ak yooyu mais chaque week-end ak répétition yi yëpp ci kër gi nañ ko leen defee ci maison familiale bi nañ ko leen defee
may ñëw chaque week-end mais daaw ma ko foon fekk il paraît que nag Ousmane Sonko xamante nag paa bi daawoon dafa ñëw yenn saa yi ñu naan café yenn saa yi ñu ànd dox ay courses ak yooyu noonu man foofu laa ci dem te loolu maa ngi ko yëg sax maa ngi ko xam après te ba léegi il paraît Ousmane Sonko ku ko wax commissaire Keita danaan yii bàyyi ko sama papa la man loolu laa am ci information man diggante ba tey fi may wax yéen di Ousmane Sonko ak sama papa. donc loolu bu mu amee paa bi nekk un opposant radical xamante ñu bëri di ko seet parce que politique aussi loolu la doo nit da ngay am tur wala nga am xaalis wala nga am mbooloo wala nga nekk nit ku mën politique xam politique am xel ci loolu donc ñu bëri dañ ko doon approché donc moom le fait que mu nekkoon nag un opposant radical ak Macky Sall ak fi ñu jaar ak moom yëpp après à un moment donné ay vers 2000 man juste avant début Covid bi. def na léegi du ma jumbal ñeenti at man ci laa ñëw fii Thaïlande dëkk fii ndax Covid beeg yeneen raison pour période boobu noonu nag la sama papa commissaire Keita ànd ak Macky Sall donc loolu nekk beneen page boo xamante ne dafa tourné te malheureusement période boobu noonu amul communication bu ci war ci diggante sénégalais yi ko toppoon ko ci radicalité boobu parce que nit ñi commencé woon nañu suur ci Macky Sall ak y compris man ak sama frères yëpp gars yi Macky Sall nit ñi bañu dégganteel parce que lépp lu nekkoon festival financement lépp loo xamante ne artistique au Sénégal dañu tëjoon buntu Sénégal toog nañ fa presque ay 10 ans yoo xamante ne boole wuñ ñu ci dara du fekkee Takeifa existé na woon na ñu ngi koy sant yàlla internautes yi ñoo doon partage suñuy clip di ko like ñu ngi ci war a féliciter aussi remercier si ñi nekkoon ci chaîne de télé yi te ñoom ñoo doon teg clip yi parce que ñoom dañoo bëggoon musique Takeifa donc loolu moo waraloon rek suñu clip doon jaar chaque fois ci télé yi foo taalis télé yi da ngay ba tey da ngay gis télé yi dañuy def ay sélection top Takeifa da ngay jëg sa gars yi dañuy teg ay suñu 5-8 clip tegale ko donc loolu ñi doon liggéey ci plateau télé yi ñoom ñoo ñu jàppale ak les fans ak les sénégalais lambda donc am na ñu naan courage ma jël sama temps pour expliquer mais dama bëgg vidéo bi gàtt pour que du ko defee nit ñi mën ko partager ñëpp mën ci jot parce que c'est très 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 important sujet la boo xam ne man mosuma ci wax donc on parle là de drogue ak histoire bi nga xam te ne dafa topp sama papa c'est pas parce que sama papa la te wax dëgg yàlla du ci lenn man je peux le dire personnellement ku laajoon tey Ousmane Sonko moom war na xam histoire bi depuis le début am na seeg moom dund na seeg moom Ousmane Sonko man leer na ma ne li may wax ni loolu lay wax parce que ku ko jege woon ku nekk xamoon histoire bi mu demee xam nga ne commissaire Keita mbirum drogue ak mbirum loolu noonu xewoon noonu au contraire dañ ko cee takkal dàq ko ci yàq ci carrière am ñun ñi nga xam te ne suñu yoon nekk ci woon parce que moom sax desaloon na ko 5 ans pour mu jël retraite wala 5 ans xaw ma 6 ans mais ñun ñi nga xam ne dañoo toll suñu digg ndënd Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo boole ci marmite boobu yëpp jaxase yàq lépp donc sénégalais yi parti boobu noonu moo nekkoon benn déclic boo xamante ne amoon na benn choc boo xam ne amoon na te malheureusement commissaire Keita sama papa jëlul woon peut-être jël ko woon trop au sérieux pour mën a toog ak sénégalais yi expliquer leen réellement lan moo taxoon mu jóge fii jaar fii ak Macky Sall après mu mujj ànd ak Macky Sall mais loolu ay raison woom la mbir la yoo xamante ne moom choix woom la moom moo xam li tax man waxuma seeg moom ci pàcc boobu noonu parce que bokkuñu gis-gis ci politique man Sonko laa gëm moom laay jàppale moom benn moment Macky Sall la gëm moom la jàppale donc day créer day am fam foo xam bu fa àggee rek foofu frein lay doon parce que man doom laa te position place su doom rek laa mën a am ñun fam na ñuy yaree ñun ñëpp ay su ma ne ñun dama ne sénégalais ñu ñëpp africain mag la da nga koy jox wàcc waayam da nga koy jox vraiment fam nu ñu gérer suñu société quoi te loolu dafa nekk li nga xam te ni lu ñu war a dëggal la donc sama vidéo yu bëri ci pàcc boobu noonu dama ciy revenir donc loolu bu mu amee mu créé benn cassure bu extraordinaire man à mon niveau ma raaroon trop ci combat bi
maa ngi doon génn di participer ci lépp di def ay live, mais dama doon def live tous les 6 mois wala tous les 3 mois wala tous les 2 mois bëgguma woon di ko def tout le temps parce que du ma bëgg choc boobu noonu di am. te it Macky Sall ci nguuram dafa ñu wax ko ñu bañ ko wax dafa corrompre presse bi te du presse bi yëpp nag mais dafa corrompre presse bu bëri. Combien de temps Sonko s'est déplacé Abdou Moustapha Gueye non loolu xaw ma ko parce que man dëkkuma woon ak sama papa mais dafa doon ñëw sama grand frère dañ doon ànd di dox seen ay courses politique quoi xam nga dañuy toog aussi di waxtaan comme man nu diw loolu si y a rien d'extraordinaire, loolu c'est quelque chose de très normal. Man ay politiciens yu bëri approché nañ ma man mii nga xam ne du ma ci lenn pour jéem a intéressé loo seen cause pour man muy mën taal seen sama caméra di leen défendre. Man Sonko jegewu ma corrompre ma waxul ak man woowu ma téléphone yoro ma sax numéro téléphone am yàlla xam na ko waaye maa ngi taal sama téléphone depuis plus de 8 ans di ko défendre ci plateau yëpp mu nekk dégg naa ko ci. Donc du coup question bi de loolu combien de temps dafa ñëw yooyu parce que man xaw ma ko te bëgguma wax aussi lu ma xamul mais xam naa ne ñoom daaw lañ gisante peut-être 2 fois 10 fois je ne sais pas xaw ma. Donc loolu bu mu amee après cassure boobu noonu am foofu la benn break amee sama diggante ci côté politique ak sama papa parce que damay yem sama place. Donc pourquoi may raconter histoire bi c'est parce que c'est une personne qui s'est sacrifiée pour dëkkam pour askanam bëgg liggéeyam def liggéeyam juste mu def liggéeyam Macky Sall ak nguuram faye ko lii. Léegi nag am na di xew ci biir li nga xamante ne ni loolu c'est à chacun d'interpréter comme il veut mais moi si je du ma taalee sama caméra tey di ci wax c'est pour fi ma toll man ci information ci lii ma mën ci waxtaan ak Sénégalais man leen expliquer ce monsieur aujourd'hui qui est en prison ñu emprisonné ko tëj ko ndax dafa wax li nga xamante ne ni déjà ñu ngi ko doon dégg ci internet bi ñu ngi ko doon dégg ci internet bi à la fin ok ñu ngi ko doon dégg ci dama bëgg di lire sorry message yi te bëgg aussi di ci tontu kii naa ok donc fi ma tolloon fi ñu tolloon ci combat bi ba man ma jël sama yoon sama papa commissaire Keita moom it jël yoonam ñu am benn frontière bi nga xam te ne mënuñ koon traverser pour ay raisons yu bari culturelles tu vois spirituelles côté respect diggante kilifa doomam donc loolu dafa tax mu information yi à partir de 2020 mënuma ci woon sori te mënuma ci woon xamit lu bari waaye bu ñu ñibbisee tournée je me rappelle lu tax ma xam ci lii yëpp toog naa ko moom ma ne ko pa lan moo waral lii pourquoi ñu radié la donc li ma ci am ni comme information sama papa ci boppam moo ma ko raconté donc amul benn raison pour wax ma leneen lu wute ak lii parce que boobu dañ ko dàq ci police te ba tey dañ ko dàq ci police donc cette personne qui s'est sacrifiée qui a représenté son pays qui a travaillé pour son pays tey jii nii mi ngi kaso ndax dafa wax ji nga xamante ne déjà mi ngi ci internet bi nit ñi ñu ngi ciy wax je sais pas si vous m'entendez si vous me comprenez ou pas wax la boo xamante ne déjà ñi ngi ci internet bi ñëpp di ci wax moom mu reprendre loolu ne lii nii moo xew lii nii laa dégg lii la nit ñi di waxee ci loolu lañ ko jàppee tëj ko kaso te buñ ko convoqué première fois tribunal ba mu dem dañ ne ko vendredi bi procureur daf la war a gis bu ñëw vendredi bi gisul procureur ñu téye ko fa ci police bi maanaam doo ñëwee gisuloo ko mën nañ ne ko demal ñibbi lundi nga ñëw ñu téye ko fa vendredi téye ko fa samedi téye ko fa dimanche téye ko fa lundi ba 17h 18h 19h ci la astafurlah 18h ci la door a gis procureur bi ñu déféré ko directement fële Rebeuss donc loolu déjà injustice la bi nga xamante ne dañ ko doon gis ci Macky Sall moo taxoon ñun ñëpp mu révolté woon ñu doon gis nu mu doon manipuler justice beeg yooyu noonu pour juste atteindre seen ay objectif am
donc loolu c'est quelque chose bi nga xamante ni man mënuma ko valider même si du fekkoon ne du sama papa parce que yoon même du fekkoon ne sax da nga def naka su doon maanaam def meurtre te yow mii ko def nga ne defuma ko ñu mën enquête def lépp teg enquête def lépp te amuñu benn preuve bu wane ne yow yaa ko def dañ la war a bàyyi loolu mooy en fait loolu moom mooy yoon loolu moo tax bandi yu mag yi ñoom dañuy mën a manipuler justice parce que dañuy xam yoon xam lan lañu war a mën a def ba duñu sàcc alal ku bari wala ñu def ay crimes yu rëy dara du leen ci mën a fekk loolu moo taxit ñuy mën di am yenn saa yi ay avocats yu aaya parce que ay avocats yi moosu yu xam lu ñuy mën a contourner loi ba nga xamante ne ni moo tax les plus grands criminels dañuy am ay avocats yu aaya nga xam ne lu ñu dugg rek dinañ ci mën a génn donc loolu day tënk rek ne li mu wax lu nekkoon déjà ci mbedd mi ne nit ñi di ko waxee ñu woo ko ci tëj ko ci kaso pour moi c'est trop pour ñu doon xeex ci projet bi te bëgguñu woon genre injustice yu mel nii c'est trop ça donne une très mauvaise image d'autant plus que aujourd'hui ak li fiy nekk di xew nit ñi yépp parce que chaque jour nga dégg ay événements yu spectaculaire jàpp nañu diw convoqué nañ diw man waxuma bu ñu jàpp encore une fois sama life yu may génn yépp damay wax ne képp ku def lu warut a def dañ la war a jàpp képp ku bokk ci crime yi nga xamante ne nii ci nguuru ñi fi nekkoon ñoom ñoo ko def dañ la war a teg daan mais daan yu sévère pour que at yi ñëw génération yi ñëw yenn genre jëf yu ñaaw yu mel nii mën a fi bañ a am man loolu mooy sama position bi nga xamante ne nii démb moo nekkoon sama position tey moo nekk sama position te suba moom moo nekk sama position malgré que situation bi ni ma demee nii neexuma et j'assume et je prends toutes mes responsabilités que neexuma parce que injustice da cee am te injustice moo tax ñu doon xeex waaye malgré tout ça man maa ngi continuer di gëm projet Pastef mais je lance un appel ak ñi nga xamante ne ni dañuy maanaam bëgg lu neex nit tax ngay jël yenn décision yi yaakaar ne yaa ngi defar alors que en fin de compte yàq ngay def donc lii moo nekkoon sujet bi nga xamante ne nii bëggoon naa ci wax développer ci au moins sénégalais yi mën a am beneen version bi nga xamante ne nii dafa jóge doon na gën a neex nag du ma nekkulee woon Keita du ko defee duñ ne parce que doomam la rek moo tax du waxee normalement day jël position papaam bien vrai que position moom mënut ñàkk parce que àdduna noonu la tëddee nit ki moom il faut nga am pété loolu moom lu ma assumer la mais ak lu ci mënti demee rek lii nii dafa am injustice boo xamante ne dañ ko doon xeex te dañoo yaakaaroon ne président Diomaye duñ jotee ci nguur gi Pastef yenn yi vraiment dinañ ko dépasser ku ñu convoqué pour benn point bien déterminé nga ñëw ñu yokk ci offense au chef de l'État parce que dañ ko cay yokk à la dernière minute tëj la ci kaso pour man ay pratique la yoo xam ne dañ ko doon gis ci nguuru Macky Sall te ñun ñëpp loolu apprécié wuñ ko woon ba taxoon ñu doon génn ci mbedd mi di xeex ba taxoon ay nit ñàkk ci seen bakkan léegi benn bés ma tëjee loolu live bi parce que bëgguma mu gudd trop benn bés dama ñëwoon juste avant élection yi pour won leen jusqu'à quel point xeex bi dafa tolloon fi nga xamante ne nii foo ko natt rek weesu na ko da ngay gis Ousseynou ak Assane ñu bokk nekk ay seex kii jaar fële kii jaar fii nga gis papa ak doom kii jaar fële kii jaar fii yaay ak jëkkër kenn du bokk gis-gis ci politique ma ñëw seeti sama papa sama doom bi ne ma papa ma ne ko waaw mu ne ma am na koo xam te ne boobu ba léegi mi ngi woo sama papa di ko saaga depuis démb ma ne ko kooku moom mooy kan xaaral ma dem xool paa bi sama papa comme serket xaaral ma dem xool ko ma ñëw nag waaw ba jàmm la moo xew kii dafa ñëw ne ma dafa am ku lay woo di la saaga loolu lu mu demee noonu lu may waxee noonu rek téléphone bi sonné ma jël téléphone bi sama téléphone papa ma jël ko waaw salaamaaleykum kilifa gi ziar naa la baa yaa ngi si jàmm nu mu demee
waaw mais waa ji baax li ngay def ni moom nu mu tudd bàyyi te ngaa bàyyi di fal parce que lii moom xam nga jaru ko quoi di waxante waa ji patriote la mu ne loolu ma waxoon na lu ma njëkk wax mooy man waxuma ak yow sa papa laa soxla ma ne ko mais man doomam laa te da nga koy woo depuis 2 jours dégg naa di ko saaga yu bon léegi lii laa bëgg nga arrêté ko parce que du ko wàññi du ko yokk te doo ko woowee ngeen wax ci dimension ngeen wax ci xam-xam mu teg ngeen teg peut-être di ngeen gën a mën a déggante da nga xëy woo di ko saaga waa ji raccroché téléphone am ma jël téléphone bi jox ko paa bi man ma taal sama téléphone ne sama papa xam nga kii benn image rek quoi ne ko xam nga kii mu ne ma waa xam naa ko ma ne ko kan la ma ne ko kii mu ne ma ne ko kii mooy Matar de Kaboular ma ne ko xam nga Matar de Kaboular mu ne waa xam naa ko dañuy dëkkante tous les jours ma won ko message Matar de Kaboular xaw Matar de Kaboular te nekkoon du ma juumul Rapadio la nekkoon façon saaga boo xalaatul rek Matar de Kaboular daf ma ko doon saaga ay menaces xam nga donc loolu def na léegi 2 at te Matar de Kaboular xam naa mën na am vidéo bi dina ko dégg ay message am ñi ngi sama téléphone Matar de Kaboular boobu noonu te nekk États-Unis te doon supporter Macky Sall rek te dégg naa sax bokkoon na ci ñi nga xamante ne nii daawoon nañu di def yenn affaires yi doon xew à l'époque xam nga ñu doon ànd ak nguur gi di def donc Matar ci boppam le Kaboular musuma ko wax sama benn xarit rek laa ci mos a waxanteel ak sama papa muy Aziz laa ci waxanteel ak sama papa ñoom ñaar kese laa ci mos a waxanteel te genre menace yu mel noonu ay nit ñu nekkoon ci nguur gi fi nekkoon jaar nañu ak man foofu noonu ma ne sama papa gis nga niñ lay woowee yow di la saaga di la menacer man mi nu ko raw nañ may woowee di ma menacer te kii nii nee na sa association bi la bokk ci Macky Sall la àndal te ko Sénégalais yépp xam ne Macky Sall la àndal kooku mooy Matar la Kaboular message yi mi ngi sama téléphone te wan naa ko sama papa ci kanamam wan naa ko aussi sama frère bi Aziz donc du ma defee genre intervention yu mel nii c'est pour vous rappeler jusqu'à quel point des gens se sont sacrifiés pour que Sénégal nekk Sénégal bu juste bi nga xamante ne nii vraiment ñëpp dañoo mën a vaquer à leur occupation ku def nag li nga xamante ne nii du yoon faat ay bakkan sàcc dugg ci loo warul dugg yoon nag du ba ko defee du dalee sa kaw amul kenn kuy taal caméra am di la mën défendre parce que du boobaa dafa leer naññ ne da nga def loo warul def donc dañ ma conseillé woon ne live bi bu mu gudd te noonu laa ko bëggee woon j'espère que waxuma fi luñ ma xeebee may lancer waat encore une fois appel à ñi nga xamante ne ni ay patriotes ngeen nekk ci live yi wala ngeen nekk tout simplement des sympathisants de Jacques wala sympathisants de Sonko Diomaye de commissaire Keïta ñu ñaanal paa bi d'abord ku ci nekk ni nga ko mënee ba sa mën-mën fi mu yem nga jéem a net noise nga jéem a def bruit pour que àdduna bi yëpp xam ne am na nit ki nga xamante ni il a travaillé pour son pays il s'est sacrifié pour son pays et que tey mi ngi kaso du nekkoon kaso ndax dafa def benn crime man mii duma nekkoon doomam sax duma ko ci topp duma taal sama caméra di ko ci défendre parce que dama gëm ne man nitu principe la man loolu dama ko gëm dafa am li nga xamante ni ku ma ciy xaar man dooma ci fekk mais comme dama gëm jàpp ak information yu ma jot ma xam na ne sama papa commissaire Keïta dafa am injustice boo xamante ne tegu na ci kawam bien vrai que sama live benn jàll waxoon naa ne waxtaan nag moom sama ay nijaay sama tonton Fallou waxtaan nag moom sama tata soxna waxtaan nag moom suñu mbokk yi nekk Mauritanie waxtaan nañu ak moom waaye gis-gisam la woon ci politique noonu la doon exprimer woo noonu la doon génnee lu ne ci moom ñu nangul ko it waaye defut li nga war lu tax ñu war ko mën a tëj kaso